أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم mbokki jullit yi salaamaaleykum mbokki taalibe yi rawatina ñeen yi nga xamante ni yéenay suivre Xeweul TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar te di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax seen émission jotaayu ndaw ñi nag ñëwaat gannaaw bi ñu nekkee woon ci ay xat-xat tey nag ñu ñëwaat seen émission jotaayu ndaw commencé waat ko di ci ànd ak toujours sama invité bu baax bi di sëñ Mbacke Anta di ko bàyyi ak mu nuyoo mbokki jullit ak mbokki taalibe rek bismillah. a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. barke borom Tuuba barke waa kër borom Tuuba barke xaside yi mbokk yi maa ngi leen di siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. te di ñaan tawat gi nga xam ni moom nañ naan coronavirus mu jóge ci dëkk bi jóge ci àdduna bi yëpp ci ngir jëm bi borom Touba sama naataango Serigne Youssou maa ngi lay delloo siyaar bu baax te di am mbégte ak contentement li ma bokk ak yow fii si plateau jotaay ndaw ñi kon naa la bàyyi ak micro bi rek. jërëjëf sëñ Mbacke nuyoo bi am na solo di wax ni amiin rek ci ñaan googu nga ñu ñaanal tey nag suñu émission. ñëw ci lu lëmbe réew mi muy coronavirus ak loraange yi ñu teg ba tax na feebar bi boo dee xool ñoo ko teg suñu bopp suñu Mbàkke lan nga ma mën a wax ci coronavirus lan la yàq ci société bi ak lan la fi defar. macha allah Serigne Youssou ñaan ci question bu am solo boobu nga ma laaj muy jàngoro ji ñuy wax coronavirus nga xam ni moo lëmbe àdduna bi yépp jaaxal médecin yi bañ nag techniciens yeeg ñëpp ñi xam ni seen xam-xam màcc nañ ci santé mënuñu ci dara xam ni suñu borom moo ñu teg natt boobu ngir liñ ko war a jaamu ak li nga xam ni moom lañ daan digal daan ñu ko def jamono gi li ñu suñu borom daan digal rek daanaka feebar bi ñu naan coronavirus indi na ko. ndax booy xool lépp bàyyi nañ ko daal. tamit ñu ni feebar bi mu ngi jugee ca Chine di dëkk bu yaatu ñu ni ci àdduna bi yëpp moo fi ëpp population maanaam moo fi ëpp ay nit te ñoom tamit daan nañ lekk lu ne ñu ni feebar bi mu ngi jugee ci ab mala te mala boobu suñu borom ñun lim ñu lekkloo mooy xar bëy maanaam li nga xam ne moom la ñu lekkloo muy. li nga xam ne dafa dagan pour ñu lekk ko waaye ñoom li ñu araamal ñu ngi ko daan lekk far suñu borom subhaana taala jël feebar boobu rof ko ci kii bi mu dugg ci àdduna bi yëpp lëmbee kii bi daal xam naa ma bàyyi laa kii bi rek nga am leneen loo ma kiiwaat. jërëjëf sëñ Mbacke wax ji am na solo leer na yow lan nga ñu mën a jàngatal ni ci état bi li mu jël ci jàkk yi ñu tëj. ndeysaan macha allah laaj nga ma lu am solo. lim si jël moom ànd naa ci moom loolu ndax buñ ne couvre-feu mooy restez chez vous ñun ñëpp nañ toog suñu kër yi la ñu wax bañ na ko jàkka yi ak jumaa yi buñ ne nañ leen toog suñu kër yi jaamoo fa yàlla ndax yàlla moom daanaka ci jumaa nañ koy ëpp lu ñu jaamu ci nañ mën a jeganteeg moom mais suñu kër yi daanaka li nga xam ne mooy coronavirus muy feebar boobu. xam ni moo ñu jaaxal te mën na nekk ci fu nekk. xamuñu nga defee ni bu ñu wàññi woon lim bi ñuy def ci jumaa yeeg jàkka yi ba tey bu ñu ko wàññee sax ñu wàññi ko. te bañ a tëj jumaa yeeg jàkka yi gënul nga foofu. ba tey tëjuñu ko. tax jumaa yi ñi leen jege rek ñi nga xam ni jege nañ fa mën nañ faa toog jullee ñi nga xam ni ñoom jumaa ji exactement jege nañ mën nañ faa jullee mais ab sëñ Mbàkke mu dëgër bopp bu ñu nee ko toogal sa kër. amul droit di génne di dem ndax buur moom li mu wax rek loolu am ndax suñu kilifa moo wax ndax ñun àdduna daa am lu koy yàlla suñu borom sosoo lu mu ko defaree. ndax ku nekk am na sa njiit kon ñun kilifa gi nga xam ne mooy président de la république mooy suñu njiit ndegam Serigne Mountakha ñun murid ñi mooy suñu njiit mais ki jiite kilifa aada bi. ñu jiite te maa ngi dégg sax fan yee passé benn xutba waa ju baax sëñ Baye Modou mu ni. yàlla suñu borom
day xool ni ñu jukkoo mu teg ñu njiit googu. mais ba tey rek ma dikkaat ci feebar bi. ndax balaa nga may yegg sax ci couvre-feu bi am na loo xam te war naa ko cee leeral. ndax feebar bi nattu la rek nattaguñu suñu borom teg. ndax li tax mu teg ñu ko yàlla daan nañu digal lu bari daan ñu ko def mais jamono gi lim ñu daan digal ñu ngi koy def ndax ku nekk yaa nga yem fa nga war a yem jamono gi gisoo kenn kuy génn guddi. ndax boo dee xool da nga naan dooni yàlla lim ñu daan sant ñu ngi koy def mais da nga naan boo amee gis-gis bu gàtt da nga naan feebar bi li ñu yàlla santoon ñu bañ koo def feebar bi mu ñu koy def loo. jamono gi yàlla mooy borom yërmande tamit wane nit ñi mooy suñu borom. ndax li tax mooy suñu borom. ndax booy xool feebar bi lu ndaw la. lu ndaw a ndaw la xam nga li tax man la lu ndaw la li nga xam ni kenn mënu koo gis. ndax tey yow bu la daloon nii tey mën nga ma koo wàll kon suñu borom moom mooy borom àdduna. te moo ñu moom te nit ñi nañ xam ni yàlla mooy buur li tax moo nekk buur lii nii nekk fi moom rek ko fi mën a jëlee wala mu jël benn kilifa wala ki nga borom xam-xam mu sol ko mu am lim ñu indi pour ñu dindi ko te ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ko ndax feebar bi doon na feebar boo xam te ni àdduna bi yëpp da leen a jaaxal te liñ leen jaaxalee mun ñoo fexe ba am seen garab mun ñoo fexe tamit ba am pikiir bi te maa ngi dégg nit ñi ñuy baakaarlu lu baree bari ñu naan feebar bi waa Amérique ñoo ko créé lii ak lii nit bu créé dara am na loo xam te di nga ko mën a créé pour mu saafara loolu. ndax bàkkaar baaxul yàlla lu ñu teg nañ xam ni suñu borom moo ñu ko teg. ndax nit mënoo fexe créé loo xamante ni dina jaaxal keneen ci àdduna ndax nit ay garabam. nit ay garabam. ndax garab yi ci àll bi. moonte am na loo xamante bu ñu duggoon ci biir àll bi mën nañoo génne li nga xam ne moo faj feebar bi mais feebar bi dafa doon loo xamante ni dafa garaaw te li mu garaawee mooy dañ ni 14 jours lay nekk ci yow doog a wane boppam dëgg-dëgg ndax suñu borom lim ñu mooñaale ndax nit daa am lu xamante ni yàlla da koo def ci ñun lim def ci ñun mooy tamit nangoo liggéey nangoo joxe am yërmande. ndax nit Mbacke nangoo liggéey boobu dama la fay dog ndax boo dee xool ni ñu jëlee couvre-feu bi nii di teel a wàcc loolu nit ñi mais nga jaakaar ni 20 heures googu ñu wax mënuñ ci plus 30 minutes yoo xamante ni nit am na ñoo xamante ni dinañ jógee fu sore foo xamante ni nii bala ñoo yegg seen kër daanaka 20 heures jot 20 heures sax passé laay wax nga yaakaar ni état bi bu ñu ci plusoon 30 minutes yoo xamante ni nit ki lu mu bon wala moo yegg seen kër 30 minutes yooyu dina ko jege wala mu jot. non loolu ba tey du ma ci d'accord ak yow li nga wax. lu tax. ndax président moo jël dogal te li mu jël am na fu leer fu mu ko teg ndax waxtaan na ci ay nit du loo xamante da koo jël rek teg ko. mais dafa jël. ndax ñi mu waxtaanal booy xool ñun population bi dañuy ñaan. non da ngeen di ñaan dëgg la da ngeen di ñaan mais da ngeen a dëgër bopp. ngeen dëgëree bopp mooy da ngeen di génn ci mbedd mi def lu leen neex police yi ñoom si boppam ñoom liñ leen digal nañuy def amuñu droit dóoree nag dëgg la ndax ñoom dañ leen a ramasse loo mais nit ñi ñooy ñëw di leen ñaawal di leen def lu nekk xam nga ni tey nit ki booy nekk di ko ñaawal di nga bon loo xolam te di nga ko def loolu mu war a def looloo tax ñuy romb di leen duma te tamit ci loolu nga ñëw muy plus 30 minutes yooyu mënut a nekk ndax boo ko plisee rek moom ak 20 heures bi ñoo yem ndax nit ki li nga war a def li ko dalee 5 heures du matin nañ wax 5 heures du matin googu. 6 heures waaw 6 heures du matin googu yow 8 heures boo xëyee lan nga war a def li nga war a def yëpp da nga ko war a profité fekkee da ngaa waroon a jënd loo reeree lépp 17 heures nga dajale lépp nga teg nga teel a wàcc ndax feebar bi maam li tax ñu tëddal lool muy ngir ñu am suñu aaraange bopp ndax ñun ñoo war a mën a aar suñu bopp pas keneen di ñu digal ni lii ngeen war a def wala lii ndax restez chez vous bu ñu ko waxee na ngeen toog rek ndax yàggatul dara yàggul àdduna moom dara méttiwul te dara yàggul lu fi ñëw day jeex lu fi munti ñëw dina jeex ndax booy xool li àdduna mi mel jamono gi nit ñuy dee jamono gi xam nga ni yàlla mu ñuy wan ñu ngi ci mujj jamono. bala ngaa génn foofu ma posé la benn question rek nga defee ni restez chez vous boobu nga yaakaar ni du am tuuti loraange ci ñi nga xamante ni seen maanaam seen i dépense dañ koy dox di ko lijjanti. nga yaakaar du xaw a am. loraange ba tey amagul loraange ndax ki nga xam ne mooy kilifa gi li muy jël ba mu ko tegee ba pare mooy mesure yooyu ba mu ko jëlee ba pare wax na ni yëkkati na nangam ci ay milliards ngir jàppale ko population bi ngir seen dund ndax bu ñu dee toog leen rek na ngeen toog rek te xaar. ndax bu ñu xaaree rek
bu fekkee lim ñu wax defu ko mën nañoo génn wax suñuy kàddu ni kat yow yaa ngi ñuy toogloo li ñu digaloon defoo ko kon loolu am nañ ci droit mais nit ñi ñoo toogul ndax bu ñu toogul du ko def tax gis naa ay daara yi nga xam ni ñu ngi leen di jox dund ndax daara. muy banti daara ne xam naa leen jox nañ leen ay teraanga loolu rafet na lool ndax loolu mooy xam ni ñooñu daara dañoo bokk ci population bi ndax ñoom guddi gi ñu ngi jug di yalwaani ndax seeni yaay ñoom dañ leen a bàyyi rek ndax man su ma sañoon ku nekk sa doom fa nga ko yóbbu muy daara ja ngay jàngee yow yaa ko war a resal lépp ndax ustaas bi amoo fayam ndax li tax amoo fayam mooy moo jël li nga xam ni mooy baatu laa ilaha illallah ay turu yàlla jël alquraanu karim sol ko sa dënn doom kon amoo fayam kon yow yaa war a jël sa doom en charge pas sëriñu daara bi aaraange rek la mën a resal. waaw suñ Mbàkke li nga xam na solo mais nga defee ni duñ dugg fi nga xamante ni mooy fi police yi di dóore nit ñi nga defee ni dóor yi bokk na ci couvre-feu bi. nga defee ni nit ki boo ko jàppee bala nga koo dóor war ngaa am noo comporté ak moom waxante ak moom. dóoree ànd naa ci. lu tax nga ne ànd nga ci. xam nga li tax ma ne ànd naa ci. parce que 20h lañ la wax yow looy dox ba ay 20h et quelque yow boo 19h pile sa lépp dafa war a pare. mais damay ñëwaat ci fi ma naan la heure bi dañ coo waroon plus dara. tax ñu koy ndax am na ñoo xamante ni ñi ñu ngi jugee dëkk yu sore. di ñibbi. ku nekk dañ laa toog loo fa nga war a toog sëñ bi. xam nga li tax man la mais am na ñoo xam seen liggéey mënuñu koo changer tamit. feebar bi moo toll fi nga xam ni. amatul ay dëkk ak amul dara. ndax feebar bi loraange la ndax kenn bu ko amee mën na ko wàll àdduna bi yépp kon nit ñi nañ toog seen kër yi. ndax mais ku toog sa kër di nga liggéey mbaa. doo liggéey ndax jamono gi du jamonoy liggéey jamono gi moom jamonoy protégé wu la. waaye léegi ku liggéeyal mbaa di nga jox sa njaboot. non déggoon la suñu président wax. lu mu la wax moom dina yëkkati ay milliards dimbalee ko ñi nga xam ni ñooy néew gi doole yi tamit ak population bi yépp la lañ koy dimbali. tamit maa ngi lancé benn message muy ci ñi nga xam ni dañoo am doole am alal ndax jamono gi nit ñi war ñoo toog sax nii dañuy xëy ndax man su ma sañoon man dootuma xëy naan damay dem fenn xam nga li tax ma wax la lool ndax feebar bi xamul fu muy jugee tey jii kenn fa ngay liggéeyee kenn mën naa romb ku ko am wala ku mu dal wala ku nga xam ni virus baa ngi ci moom mu nuyu ko wala nangam ngeen ñëw yéen ñaar ngeen saafonte wala nangam mu wàll ko foofu yëpp kon jamono ji du période liggéey jamono gi daal protéger wu rek la ndax santé nit ki moom nga am wér-gi-yaram moom man moom sama bopp am sama wér-gi-yaramu bopp moo ma gënal may dem di xare ji ci biti. waaw ndeysaan maa ngi ci jaajëfalaat bu baax a baax Serigne Bassirou Mbacke ndeysaan bi mu jotee. ndigal li da koo jëfe ndeysaan wax ko taalibe yépp mu ni màggal gi nañ ko daan defee dañ koy soppi mais du changer dara ci màggal gi mais ñu ngi koy sant bu baax ndax kilifa moom mooy lépp boo amee kilifa am lépp te ñun moom li tax ñu gën laa fonk gën laa jàpp dañ ñoo def ni sa bopp te saa suñ ñëwee nga wax ñu dëgg teg ñu ci yoon ñu ngi koy santaat bu baax waaye suñu Mbàkke lan ngay wax ñi nga xamante ni nag dañoo desee respecté charte yi président jël. balaa comme que da nga ni mënuñoo pili dara ci heure bi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom dañu respecté wul charte yi. xanaa di leen di ñaan rek ndax président de la république muy Macky Sall ndax lii mu def moom am na liggéey bu rafet bu mu def ci nguur gi ndax yërëm population moo tax mu jël ay mesures teg ko lii kat. ku ko def dina am luñ la daan ndax yow mi nga xam ni yow saa soo xëyee 6h du matin ndax digganteeg booy xool 6h du matin ba 19h sa lépp war a mën a pare sa lépp mën a pare ndax yow la ngay def foofu lan la liggéey bi ban façon liggéey la yow ndax xaalis ngay wut nag dëgg la. ndax mais bu fàtte ni liggéey yëpp bokkuñu de. non liggéey yëpp bokkuñu mais dund. dëgg la ndax yàlla suñu borom moom ñu teg ci àdduna moom xam na li nit ñi di dund ndax moom moo yor dund moo yor am moo yor xam-xam lépp moo ko yor kon nit ki nañ dégg lépp suñu borom ndax moo ñu teg lii te lii mu ñu teg nag diis na lool muy ab feebar muy ab virus ñu koy wax coronavirus muy feebar bi nga xam ni macha allah docteur yi ñu ngi def lu ñu mën tamit maa ngi sant bu baax muy
docteur Sénégal yi ndax ba ci affaire yi ñëwee ba léegi rek ñoom ñu ngi def lu ñu mën di dégle li nga xam ni buñ ko defee rek ñu am suñu protéger wu bopp muy nit ku nekk booy ñëw na nga raxasu na nga booy sëkkat na nga jël sa loxo def ko nii ak nii. waaw ma ci santaat bu baax waa Xéwal TV def nañ ci jàngat yu am solo ci wàllum coronavirus bi def ci ay sensibilisation ñu leen di santaat bu baax di leen gërëm ni yéen moom daanaka yéen a ngi jàppale président de la république ci xeex bi yéen a ngi jàppale ñëpp ñu leen di santaat bu baax. parce que suñu Mbàkke ma ñëw ci sama deuxième question nga foogoon ni ñu toog ñaan yàlla gënul. waykat yi dëgg la ñi nga xamante ni dëgg la mais may ma tamit dañuy bëgg a siiw. non foofu moom duma la bàyyi nga développé ndax tuuti ndax damay lancer message rek ndax kilifa yi ñu ciy jàpp laay wax sax kilifa yi ñu ciy jàpp. ñi nga xamante ñoom nee nañ ay kilifa nañ ñoom nañ ay royukaay nañ ñoom waruñoo dagg li nga xam ni moom la loi wax ñoom waruñu see manqué dara ndax ñoom ay royukaay nañ ndax ñun ay taalibe nañ tamit ñun ay njaboot nañ ndax ñoom ñoo ñu boole njaboote kon nit ki boo njabootee rek yow royukaay nga war a doon kon niñ la war a royee mooy lépp li nga xam ni digle nañ ko yow yaa ci war a jiitu pas yow ab kilifa laa wala borom daraja laa wala dara di génn ci mbedd mi di def lu ma neex jël sama oto génn ñu lay wax nga naan xam naa ko nit ki loo xam commanda yenn yi bu waroo cee dugg daal bu ñu diglee dara yow yaa ci war a jiitu. waaw jërëjëf xam naa damay ñëw sama deuxième question rek ndax foofu nga dugg du ma fa dugg ndax bari nañu may seetaan te leeral nga ko ni nga ko leeralee nii baax na ci lool waaye su ma sañoon sax doo dugg foofu ndax yow kilifa nga ni ñoom. kilifa laa tamit waaye man. li ñu digle maa ngi ciy ne. léegi ñu ñëw sama deuxième question rek lan ngay wax ñi nga xamante ni bi feebar bi duggee ba léegi dañuy nekk di ñii di ci génn ay single lu ne ñu def ko ci te waroon a toog ñaan suñu borom. ñooñu de moom xanaa dama leen wax rek Iblis moom daanaka dafa laxasoo ci biir feebar bi muy coronavirus ndax da see dugg ndax booy xool ñoom dañuy ñaawal yàlla sax laay wax ñaanuñ. ndax xam nga li tax ma ne dañuy ñaawal yàlla mu ngi lay teg li nga xam ni mën na àdduna mën na fee jaaree tukki yow ngay toog di génne ay single yu xam ne kenn xamul naan di way nit ki da ngay jël sa. ma dagg foofu du ñoom kase sax ndax am na boo dee xool comédien yoo xamante ni feebar bi ñoom. dañ koo jàppee genre comédie rek alors que ñu waroon toog ñaan suñu borom àndandoo ñëpp ginnaaw nee na ñun ñëpp ay jullit lañ ñu àndandoo ñëpp ñaan suñu borom mu teggal ñu nattu bi ndax lii du feebar kese nattu la bu suñu borom teg. non xama ne àdduna yàlla da ko bindee leen. bu ñii di defar ñii dañuy yàq te ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy yàq ndax loolu ñuy def yàlla mën na fee jaare mbugal yoo xam danaan ñii kat lii ma leen teg faalewuñ ko. ndax li tax faale wuñ ko ndax booy xool musique dafa araam li ma araamee mooy yàlla da koo tere te li mu ko teree noonu jamono gi amatul muy dajaloo ndax nit ñi boo xool ci weer yi ñuy jàll amoon na programme yoo xam te nit ñi programme woon nañ ko ngir lan mooy suñu borom. mais loolu ameewu fi te booy xool Sénégal ci boppam li tax feebar fi dugg fi mooy góor jigéen ñi caga yi defkatu ñaawteef yi fenkat yi ñi nga xam ni ñoom ay rambaañ nañ ku nekk ñooñu suñu borom dañoo am benn jéppi boo xam te dañoo jéppi mënoon na yam sax ci yeneen réew yi. mais boo xool li tax mu jéppi ñu mooy nit ñi defkatu ñaawteef yi. ak ñi nga xam ne gaa yu baax yi dañ ñëpp dañoo wax ba sonn. waaw ak ñi nga ñi ak ñi suñu borom indee tawat di nattu bi da leen koo tere force. non ñëpp a ci maase. ñëpp a ci maase ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet di ŋàññi kilifa diine. déggatoo ci kenn ñooñu déggatoo ci kenn ndax jamono gi ak tamit maa ngi lancé message mooy ñi nga xam ni dañuy toog naan lii boo ko jëlee di nga mucc ci coronavirus wala lii nit ki yow loolu yow foo ko jëlee yow li nga xam ni yow da nga ko mën a faj rek xamal la laa lay digal nga ñaan audience ñëw jël sa caméra nga ni kat ñi am feebar coronavirus saa bëgg a gis ma faj leen. looloo gën a dee pas toog ci internet bi di jël say vidéo di def naan lii mën naa faj xama lan la da ngay jël sa numéro téléphone ni jox leen ma boole ma woo ci numéro bi wala nangam man la diw sëriñ nangam dëkk nangam ak nangam dama am yërmande ngir faj jaamu yàlla yi nga xam ni feebar da leen a dal ñu yóbbu ma ba foofu ma faj leen fekkam yow mën nga rek. nga jàpp ne suñu kilifa yi ñaan yu ñuy jox bu ko ñëpp commencé woon def. balaa bi du fi jóg duñ ko def ndax am ñoo xam ne li tax duñ ko def. ndax boo xool dañ naan sëriñ bi nangam ak nangam boo xool sëriñ Mountakha Bassir mi nga xam ne suñu royukaay la li mu joxe muy
millions yooyu mu jox ngir dimbali état bi ñun ñëpp muy murit ak tijaan ñun ñëpp waroon a maasee xam ni kat kii kilifa diine la li mu joxe nii daa bëgg ñun ñi ñu am roykaay ci moom ngir def ko. ndax booy xool ba mu ko defee ba léegi gisoo keneen nii naan di ko ndamoo naan murit ji nangam ak nangam yaa ngi nax sa bopp ndax boo loolu du concurrence. ndax maa ngi ci jaajëfalaat bu baax waa Touba ca kanam ñoom ndeysaan ñu ngi def liggéey bu am solo di jàppale état bi maanaam ñoom fa sëñ Muntaxa teg seen tànk ñoom fa lañ teg seen tànk. dëgg la ñoom roykaay nañ am ba tey man génnaguma foofu mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi mooy taalibe yi laay wax sax taalibe yi ñi nga xam ne ñoom ay taalibe nañ ñoom loolu war ñu see dugg naan sëñ Muntaxa nangam joxe na nangam ak nangam yooyu nañ ko bàyyi. xam nga lan lañ war a def sëñ Muntaxa kat suñu kilifa la te suñu sëriñ la te suñu yaakaar la te mooy suñu sëñ Tuubaa moom kat joxe na nangam ñun murid ñi lan lañ war a def ñun tiijaan ñi ñun xaadir yi ñun nangam lii de roykaay la ndax kilifa diine kat yëkkati na nangam jox ko. kon nañ ko roy ci loolu pas di roy naan di ndamoo fii sëñ Muntaxa jox na nangam. loolu du question de ndamoo. loolu li nga xam ne soññe la dañ ñoo soññ ndax moom dañuy soññ ba mu génne na ay xasida ndax sëñ Tuubaa xasidaam yi ndax boo xool wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin bu mu koy bind boobu am na décor la woon waaw dugg na ci dëkk bi kat te ñun bëgg nañ kii mu jox leen xasida googu muy wa kaana haqqan génne ko mu tooy xepp kon ñun xasida sëñ Bàmba yi nañ ci sax ak maanaam kilifa diine yépp seen kii yi waaye sëñ Tuubaa moom àdduna moom da ko xamoon ba pare lu mu meloon ndax booy xool lii nii di feebar coronavirus bu ñu xoolee ci biir xasida yi rek am na benn xasida goo xam ne bu ñu ko génnee rek wër na maam Seera Faal billaahi dina faj feebar bi. ndeysaan ndax léppam dafa nëbbu daal. muy wax ju am solo xam naa temps bi dañoo xaw a xoj te waxtaan bi du fi mën a yeggee xam naa beneen jotaay lay doon sëñ bi lan ngay tàggatoo. xanaa li may tàggatoo rek mooy damay lancer ay messages yoo xam ne dama koy jëmale ci askan wi mi ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci daara yi ndax tamit école yi. buñ leen waxee yéen tamit ngeen toog seen kër yi wax ñu leen ngeen di toog di wër di fubaleeg yooyu dañ leen a wax ngeen toog ngir muccal seen bopp ci doomu jàngoro googu muy coronavirus. tamit maa ngi leen lancer message am na leçon yi nga xam ni war ngeen koo jëlaat ndax buñ la toogloo sa kër rek du question da ngaa war a toog gisatoo sa maître waroo jàng ngaa war a génne say leçon di nafaraat ndax nafar dafa baax ci doomu aadama ndax day tax nga xam. di xëy saa yi soo waree dem fenn ndax li ngay génne di taxawaale amul benn njariñ toogal nga jàng say leçon ndax nit ku nekk dangaa bëgg a réussir ndax nii actuellement am na ñoo xamante ni bañkatu jàng yi ñoom defatuñ dara dañoo toog seen kër yi waaye maa ngi leen lancer message nit ki moom boo jàngul doo dem fenn boole ci ñi nga xam ne ñooy waayi daara yi ñi nga xam ne ñoom ay taalibe ne ñoom maa ngi leen di sàkku tamit bu 20 heures jotee rek nañ toog seen kër yi nañ toog seen biir daara yi jàng seen nafar ñoom tamit nafar seen alxuraan gi ndax loolu moo baax ci ñoom ndax jamono gi alkaate yi moom xamuñu ndonga daara la xamuñu dara te doo ci mën dara sa sëriñ du ci mën dara kon na ngeen xoolaat suñu bopp baax bu 17 heures jotee rek wonte boo amul dara sa génnal ci mbedd bi nga ñaan as 200 wala as 100 francs nga jënd si li nga xam ne moom nga war a kiiwee reeree wala nàngam tamit maa ngi tamit lancé message tamit ci ñi nga xam ne ñooy askan wi ñuy raxas seeni loxo comme ni ñu ko waa kër docteur diggee bu ñu raxasee seen loxo bu ñuy sëkkat li ngeen wax tamit di jël gel di takk ay masque tamit li ngeen ko digalee daal mu gën a rafet rek nañ ko def daal kon maa ngi lay gërëm di la sant Serigne Youssou Niane ci plateau bi nga ma dalal muy jotaay ndaw ñi muy jotaay bi nga xam ne moom dafa am solo loolu ci dëkk bi daal ndax ndaw ñi moom war nañoo ñëw roy li nga xam ne mooy jotaay ndaw ñi ndax ñun daanaka xamuñu dara sax mais dañuy jéem li ñu mën rek ñu wax ko ndax ñun ay taalibe nañ ñun ñëpp ay bëggante ne maa lay ñaanal jàmm ak xéwal di ñaan li nga xam ni mooy feebar bi suñu borom wattul ñu ko ki nga xam ni moo ko war a faj yàlla nañ ko suñu borom génneel wala bu ko génnewul sax mu jëlee ko ci àdduna bi yëpp ñun ñëpp ñu bokk yam ci coronavirus dégage laa ko mën a waxee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Mbacke ci yombalal gi ma yombalal plateau bi tey ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant sama technicien bu ñaawul bi di soxna ñaaña di sant soxna Wadi di sant soxna Buri ak bépp kilifa bu nekk ci Xéewal TV rek ñu ngi lay sant di la gërëm di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi loolu tànn ak
di ko ñaanal bépp kilifa diine ak kilifa aada bu nekk ci réew mi ak bitim réew rek di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan feebar bi jóge fi yàlla na fi jóge barke Cheikhul Khadim barke Cheikhul Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi rawatina ñeen yi nga xamante ni yéenay suivre Xeweul TV ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar te di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. seen émission jotaayu ndaw ñi nag ñëwaat gannaaw bi ñu nekkee woon ci ay xat-xat tey nag ñu ñëwaat seen émission jotaayu ndaw commencé waat ko di ci ànd ak toujours sama invité bu baax bi di sëñ Mbacke Anta di ko bàyyi ak mu nuyoo mbokki jullit ak mbokki taalibe yi rek bisimilah. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. barke borom Tuuba barke waa kër borom Tuuba barke xaside yi mbokk yi maa ngi leen di siyaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal Serigne Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér te di ñaan tawat gi nga xam ni moom nañ naan coronavirus mu jóge ci dëkk bi jóge ci àdduna bi yépp ci ngir jëm bi borom Touba sama naataango Serigne Youssou maa ngi lay delloo siyaar bu baax te di am mbégte ak contentement li ma bokk yow fii si plateau jotaay ndaw ñi kon naa la bàyyi ak micro bi rek. jërëjëf sëñ Mbacke nuyoo bi am na solo di wax ni amiin rek ci ñaan googu nga ñu ñaanal tey nag suñu émission ñëw ci lu lëmbe réew mi muy coronavirus ak loraange yi ñu teg ba tax na feebar bi boo dee xool ñoo ko teg suñu bopp sëñ Mbacke lan nga ma mën a wax ci coronavirus lan la yàq ci société bi ak lan la fi defar. macha allah Serigne Youssou Niane ci question bu am solo boobu nga ma laaj muy jàngoro ji ñuy wax coronavirus nga xam ni moo lëmbe àdduna bi yépp jaaxal médecin yi bañ nag techniciens yeeg ñëpp ñi xam ni seen xam-xam màcc nañ ci santé mënuñu ci dara xam ni suñu borom moo ñu teg natt boobu ngir liñ ko war a jaamu ak li nga xam ni moom lañu daan digal daan ñu ko def jamono gi li ñu suñu borom daan digal rek daanaka feebar bi ñu naan coronavirus indi na ko ndax booy xool lépp bàyyi nañ ko daal. tamit ñu ni feebar bi mu ngi jugee ca Chine di dëkk bu yaatu ñu ni ci àdduna bi yëpp moo fi ëpp population maanaam moo fi ëpp ay nit te ñoom tamit daan nañ lekk lu ne ñu ni feebar bi mu ngi jugee ci ab mala te mala boobu suñu borom ñun lim ñu lekkloo mooy xar bëy maanaam li nga xam ne moom lañu lekkloo muy li nga xam ne dafa dagan pour ñu lekk ko waaye ñoom li ñu araamal ñu ngi ko daan lekk far suñu borom subhaanahu wa taala jël feebar boobu rof ko ci kii bi mu dugg ci àdduna bi yëpp lëmbee kii bi daal xam naa ma bàyyi laa kii bi rek nga am leneen loo ma kiiwaat. jërëjëf sëñ Mbacke wax ji am na solo leer na yow lan nga ñu mën a jàngatal ni ci état bi li mu jël ci jàkk yi ñu tëj. ndeysaan macha allah laaj nga ma lu am solo. lim si jël moom ànd naa ci moom loolu ndax buñ ne couvre-feu mooy restez chez vous ñun ñëpp nañ toog suñu kër yi la ñu wax bañ na ko jàkka yi ak jumaa yi buñ ne nañ leen toog suñu kër yi jaamoo fa yàlla ndax yàlla moom daanaka si jumaa nañ koy ëpp lu ñu jaamu ci nañ mën a jeganteeg moom mais suñu kër yi daanaka li nga xam ne mooy coronavirus muy feebar boobu. xam ni moo ñu jaaxal te mën na nekk ci fu nekk. xamuñu nga defee ni bu ñu wàññi woon lim bi ñuy def ci jumaa ak jàkka yi ba tey bu ñu ko wàññee sax ñu wàññi ko. te bañ a tëj jumaa ak jàkka yi gënul nga foofu. ba tey tëjuñu ko. tax jumaa yi ñi leen jege rek ñi nga xam ni jege nañ fa mën nañ faa toog jullee ñi nga xam ni ñoom jumaa ji exactement jege nañ mën nañ faa jullee mais ab sëñ Mbacke mu dëgër bopp bu ne ko toogal sa kër. amul droit di génne di dem ndax buur moom li mu wax rek loolu am ndax suñu kilifa moo wax ndax ñun àdduna daa am lu ko yàlla suñu borom sosoo lu mu ko defaree. ndax ku nekk am na sa njiit kon ñun kilifa gi nga xam ne mooy président de la république mooy suñu njiit
ndegam Serigne Mountakha ñun murid ñi mooy suñu njiit mais ki jiite kilifa aada bi ñu jiite. te maa ngi dégg sax fan yee passé benn xutba waa ju baax sëñ Baye Modou mu ni yàlla suñu borom day xool ni ñu jikkoo mu teg ñu njiit googu. mais ba tey rek ma dikkaat ci feebar bi. ndax balaa nga may yegg sax ci couvre-feu bi am na loo xam te war naa ko cee leeral. ndax feebar bi nattu la rek nattaguñu suñu borom teg. ndax li tax mu teg ñu ko yàlla daan nañu digal lu bari daan ñu ko def mais jamono gi lim ñu daan digal ñu ngi koy def ndax ku nekk yaa nga yem fa nga war a yem jamono gi gisoo kenn kuy génn guddi. ndax boo dee xool da nga naan dooni yàlla lim ñu daan sant ñu ngi koy def mais da nga naan boo amee gis-gis bu gàtt da nga naan feebar bi li ñu yàlla santoon ñu bañ koo def feebar bi mu ñu koy def lool. jamono gi yàlla mooy borom yërmande tamit war na nit ñi mooy suñu borom. ndax li tax mooy suñu borom. ndax booy xool feebar bi lu ndaw la. lu ndaw a ndaw la xam nga li tax man la lu ndaw la li nga xam ni kenn mënu koo gis. ndax tey yow bu la daloon nii tey mën nga ma koo wàll kon suñu borom moom mooy borom àdduna. te moo ñu moom te nit ñi nañ xam ni yàlla mooy buur li tax moo nekk buur lii nii nekk fi moom rek ko fi mën a jëlee wala mu jël benn kilifa wala ki nga borom xam-xam mu sol ko mu am lim ñu indi pour ñu dindi ko te ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ko ndax feebar bi doon na feebar boo xam te ni àdduna bi yëpp da leen a jaaxal te lim leen jaaxale mun ñoo fexe ba am seen garab mun ñoo fexe tamit ba am pikiir bi te maa ngi dégg nit ñi ñuy baakaarlu lu baree bari ñu naan feebar bi waa Amérique ñoo ko créé lii nit bu créé dara am na loo xam te di nga ko mën a créé pour mu saafara loolu. ndax bàkkaar baaxul yàlla lu ñu teg nañ xam ni suñu borom moo ñu ko teg. ndax nit mënoo fexe créé loo xamante ni dina jaaxal keneen ci àdduna ndax nit ay garabam. nit ay garabam. ndax garab yi ci àll bi moonte am na loo xamante bu ñu duggoon ci biir àll bi mën nañoo génne li nga xam ne moo faj feebar bi mais feebar bi dafa doon loo xamante ni dafa garaaw te li mu garaawee mooy dañ ni 14 jours lay nekk ci yow doog a wane boppam dëgg-dëgg. ndax suñu borom lim ñu mooñaale ndax nit daa am lu xamante ni yàlla da koo def ci ñun lim def ci ñun mooy tamit nangoo liggéey nangoo joxe am yërmande. ndax nit nangoo liggéey boobu dama la fay dog. ndax boo dee xool ni ñu jëlee couvre-feu bi nii di teel a wàcc loon nit ñi mais nga jaakaar ni 20 heures googu ñu wax. mënuñ ci plus 30 minutes yoo xamante ni nit am na ñoo xamante ni dinañ jógee fu sore foo xamante ni bala ñoo yegg seen kër daanaka 20 heures jot 20 heures sax passé laay wax nga yaakaar ni état bi bu ñu ci plusoon 30 minutes yoo xamante ni nit ki lu mu bon wala moo yegg seen kër 30 minutes yooyu dina ko jege wala mu jot. non loolu ba tey du ma ci d'accord ak yow li nga wax. ak lu tax. ndax président moo jël dogal te li mu jël am na fu leer fu mu ko teg ndax waxtaan na ci ay nit. du loo xamante da koo jël rek teg ko. mais dafa jël. ndax ñi mu waxtaanal booy xool ñun population bi dañuy ñaan. non da ngeen di ñaan dëgg la da ngeen di ñaan mais da ngeen a dëgër bopp. da ngeen dëgëree bopp mooy dañoo dëgër bopp. da ngeen di génn ci mbedd mi def lu leen neex police yi ñoom si boppam ñoom liñ leen digal nañuy def amuñu droit dóoree nag dëgg la ndax ñoom dañ leen a ramasse loo mais nit ñi ñooy ñëw di leen ñaawal di leen def lu nekk xam nga ni tey nit ki booy nekk di ko ñaawal di nga bon loo xolam te di nga ko def loolu mu war a def looloo tax ñuy romb di leen duma te tamit ci loolu nga ñëw muy plus 30 minutes yooyu mënut a nekk ndax boo ko plisee rek moom ak 20 heures bi ñoo yem ndax nit ki li nga war a def li ko dalee 5 heures du matin nañ wax 5 heures du matin googu. 6 heures 6 heures waaw 6 heures du matin googu yow 8 heures boo xëyee lan nga war a def li nga war a def yëpp da nga ko war a profité fekkee da ngaa waroon a jënd loo reeree lépp 17 heures nga dajale lépp nga teg nga teel a wàcc ndax feebar bi maam li tax ñu tëddal lool muy ngir ñu am suñu aaraange bopp ndax ñun ñoo war a mën a aar suñu bopp pas keneen di ñu digal ni lii ngeen war a def wala lii ndax restez chez vous bu ñu ko waxee na ngeen toog rek ndax yàggatul dara yàggul àdduna moom dara méttiwul te dara yàggul lu fi ñëw day jeex lu fi munti ñëw dina jeex ndax boo xool lii di àdduna mi mel jamono gi nit ñuy dee jamono gi xam nga ni yàlla mu ngi wan ni ci mujj jamono. bala ngaa génn foofu ma posé la benn question rek nga defee ni restez chez vous boobu nga yaakaar ni du am tuuti loraange ci ñi nga xamante ni seen maanaam seen i dépense dañ koy dox di ko lijjanti. nga yaakaar du xaw a am. loraange ba tey amagul loraange ndax
ndax ki nga xam ne mooy kilifa gi li muy jël ba mu ko tegee ba pare mooy mesure yooyu ba mu ko jëlee ba pare wax na ni yëkkati na nangam ci ay milliards ngir jàppale ko population bi ngir seen dund ndax bu ñu dee toog leen rek na ngeen toog rek te xaar. ndax bu ñu xaaree rek bu fekkee lim ñu wax defu ko mën nañoo génn wax suñuy kàddu ni kat yow yaa ngi ñuy toogloo li ñu digaloon defoo ko kon loolu am nañ ci droit mais nit ñi ñoo toogul. ndax bu ñu toogul du ko def te gis naa ay daara yi nga xam ni ñu ngi leen di jox dund ndax daara. muy banti. daara ne xam naa leen jox nañ leen ay teraanga loolu rafet na lool ndax loolu mooy xam ni ñooñu daara dañoo bokk ci population bi ndax ñoom guddi gi ñu ngi jug di yalwaani ndax seeni yaay ñoom dañ leen a bàyyi rek ndax man su ma sañoon ku nekk sa doom. fa nga ko yóbbu muy daara ja ngay jànge yow yaa ko war a resal lépp ndax ustaas bi amoo fayam ndax li tax amoo fayam moo jël li nga xam ni mooy baatu laa ilaha illallah ay turu yàlla jël alquraanu karim sol ko sa dënn doom kon amoo fayam kon yow yaa war a jël sa doom en charge pas sëriñu daara bi aaraange rek la mën a resal. waaw suñ bàkkee li nga xam na solo mais nga defee ni duñ dugg fi nga xamante ni mooy fi police yi di dóore nit ñi. nga defee ni dóor yi bokk na ci couvre-feu bi. nga defee ni nit ki boo ko jàppee bala nga koo dóor war ngaa am noo comporté ak moom waxante ak moom. dóoree ànd naa ci. lu tax nga ne ànd nga ci. xam nga li tax ma ne ànd naa ci. parce que 20h lañ la wax yow looy dox ba ay 20h et quelque yow boo 19h pile sa lépp dafa war a pare. mais damay ñëwaat ci fi ma naan la heure bi dañ coo waroon plus dara. tax ñu koy ndax am na ñoo xamante ni ñi ñu ngi jugee dëkk yu sore. di ñibbi. ku nekk dañ laa toog loo fa nga war a toog sëñ bi xam nga tax man la mais am na ñoo xam seen liggéey mënuñu koo changer tamit. feebar bi moo toll fi nga xam ni. amatul ay dëkk ak amul dara ndax feebar bi loraange la ndax kenn bu ko amee mën na ko wàll àdduna bi yépp kon nit ñi nañ toog seen kër yi. ndax mais ku toog sa kër di nga liggéey mbaa. toog sa kër doo liggéey ndax jamono gi du jamonoy liggéey jamono gi moom jamonoy protégé wu la. waaye léegi ku liggéeyal mbaa di nga jox sa njaboot. non déggoo la suñu président wax. lu mu la wax moom dina yëkkati ay milliards dimbalee ko ñi nga xam ni ñooy néew gi doole yi tamit ak population bi yëpp la lañ koy dimbali. tamit maa ngi lancé benn message muy ci ñi nga xam ni dañoo am doole am alal ndax jamono gi nit ñi war ñoo toog sax nii dañuy xëy ndax man su ma sañoon man dootuma xëy naan damay dem fenn xam nga li tax ma wax la lool. ndax feebar bi xamul fu muy jugee tey jii kenn fa ngay liggéeyee kenn mën naa romb ku ko am wala ku mu dal wala ku nga xam ne virus baa ngi ci moom mu nuyu ko wala nangam ngeen ñëw yéen ñaar ngeen saafonte wala nangam mu wàllu ko foofu yëpp kon jamono ji du période liggéey jamono gi daal protéger wu rek la ndax santé nit ki moom nga am wér-gi-yaram moom man moom sama bopp am sama wér-gi-yaramu bopp moo ma gënal may dem di xare ji ci biti. waaw ndeysaan maa ngi ci jaajëfalaat bu baax a baax. Sëriñ Basiru Mbàkke ndeysaan nday bi mu jotee ndigal li da koo jëfe ndeysaan wax ko taalibe yépp mu ni màggal gi nañ ko daan defee dañ koy soppi mais du changer dara ci màggal gi mais ñu ngi koy sant bu baax ndax kilifa moom mooy lépp boo amee kilifa am lépp te ñun moom li tax ñu gën laa fonk gën laa jàpp dañ ñoo def ni sa bopp te saa suñ ñëwee nga wax ñu dëgg teg ñu ci yoon ñu ngi koy santaat bu baax. waaw suñu Mbàkke lan ngay wax ñi nga xamante ni nag dañoo desee respecté charte yi président jël. balaa comme que da nga ni mënuñoo pil dara ci heure bi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom dañ ñëw respecté wu charte yi. xanaa di leen di ñaan rek ndax président de la république muy Macky Sall ndax lii mu def moom am na liggéey bu rafet bu mu def ci nguur gi ndax yërëm population moo tax mu jël ay mesures teg ko. nit lii kat ku ko def dina am luñ la daan ndax yow mi nga xam ni yow saa soo xëyee 6h du matin ndax digganteeg booy xool 6h du matin ba 19h sa lépp mën a pare sa lépp mën a pare ndax yow la ngay def foofu lan la liggéey bi ban façon liggéey yow ndax xaalis ngay wut nag dëgg la. ndax mais bu fàtte ni liggéey yëpp bokkuñu de. non liggéey yëpp bokkuñu mais dund. dëgg la ndax yàlla suñu borom moom ñu teg ci àdduna moom xam na li nit ñi di dund ndax moom moo yor dund moo yor am-am moo yor xam-xam
lépp moo ko yor. kon nit ki nañ dégg lépp suñu borom ndax moo ñu teg lii te lii mu ñu teg nag diis na lool muy ab feebar muy ab virus ñu koy wax coronavirus muy feebar bi nga xam ni macha allah docteur yi ñu ngi def lu ñu mën tamit maa ngi sant bu baax muy docteuru Sénégal yi ndax ba ci affaire yi ñëwee ba léegi rek ñoom ñu ngi def lu ñu mën di dégle li nga xam ni buñ ko defee rek ñu am suñu protéger wu bopp muy nit ku nekk booy ñëw na nga raxasu na nga booy sëkkat na nga jël sa loxo def ko nii ak nii. waaw ma ci santaat bu baax waa Xéwal TV def nañ ci jàngat yu am solo ci wàllum coronavirus bi def ci ay sensibilisation ñu leen di santaat bu baax di leen gërëm ni yéen moom daanaka yéen a ngi jàppale président de la république ci xeex bi. yéen a ngi jàppale ñëpp ñu leen di santaat bu baax parce que suñu Mbàkke ma ñëw ci sama deuxième question nga foogoon ni ñu toog ñaan yàlla gënul. waykat yi dëgg la ñi nga xamante ni sax dañuy bëgg a siiw. non foofu moom duma la bàyyi nga développé ndax damay lancer message rek ndax kilifa yi ñu ciy jàpp laay wax sax kilifa yi ñu ciy jàpp. ñi nga xamante ñoom nee nañ ay kilifa nañ ñoom nañ ay royukaay nañ ñoom waruñoo dagg li nga xam ne moom la lu waa wax ñoom waruñu see manqué dara ndax ñoom ay royukaay nañ ndax ñun ay taalibe nañ tamit ñun ay njaboot nañ ndax ñoom ñoo ñu boole njaboote kon nit ki boo njabootee rek yow royukaay nga war a doon kon niñ la war a royee mooy lépp li nga xam ni digle nañ ko yow yaa ci war a jiitu pas yow ab kilifa laa wala borom daraja laa wala dara di génn ci mbedd mi di def lu ma neex jël sama oto génn ñu lay wax nga naan xam naa ko nit ki loo xam commanda yenn yi bu waroo cee dugg daal bu ñu diglee dara yow yaa ci war a jiitu. waaw jërëjëf xam naa damay ñëw sama deuxième question rek ndax foofu nga dugg du ma fa dugg ndax bari nañu way seetaan te leeral nga ko ni nga ko leeralee nii baax na ci lool waaye su ma sañoon sax doo dugg foofu ndax yow kilifa nga ni ñoom. kilifa laa tamit waaye man. li ñu digle maa ngi ciy ne. léegi ñu ñëw sama deuxième question rek lan ngay wax ñi nga xamante ni. bi feebar bi duggee ba léegi dañuy nekk di ñii di ci génn ay single lu ne ñu def ko ci te waroon a toog ñaan suñu borom. ñooñ de moom xanaa dama leen wax rek Iblis moom daanaka daa fa laxasoo ci biir feebar bi muy coronavirus ndax da see dugg ndax booy xool ñoom dañuy ñaawal yàlla sax laay wax ñaanuñ. ndax xam nga li tax ma ne dañuy ñaawal yàlla mu ngi lay teg li nga xam ni mën na àdduna mën na fee jaaree tukki. yow ngay toog di génne ay single yu xam ne kenn xamul naan di way nit ki da ngay jël sa. ma dagg foofu du ñoom kase sax ndax am na boo dee xool comédien yoo xamante ni feebar bi ñoom dañ koo jàppee genre comédie rek alors que ñu waroon toog ñaan suñu borom àndandoo ñëpp. ginnaaw nee na ñun ñëpp ay jullit lañ ñu àndandoo ñëpp ñaan suñu borom mu teggal ñu nattu bi ndax lii du feebar kase nattu la bu suñu borom teg. non xama ne àdduna yàlla da ko bindee leen. bu ñii di defar ñii dañuy yàq. te ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo yàq ndax loolu ñuy def yàlla mën na fee jaare mbugal yoo xam danaan ñii kat lii ma leen teg faalewuñ ko ndax li tax faalewuñ ko ndax booy xool musique dafa araam li mu araamee mooy yàlla da koo tere te li mu ko teree noonu jamono gi amatul muy dajaloo ndax nit ñi boo xool ci weer yi ñuy jàll amoon na programme yoo xam te nit ñi programme woon nañ ko ngir lan mooy suñu borom mais loolu ameewu fi te booy xool Sénégal ci boppam li tax feebar fi dugg fi mooy góor jigéen ñi caga yi defkatu ñaawteefi fenkat yi ñi nga xam ni ñoom ay rambaaj nañ ku nekk ñooñu suñu borom dañoo am benn jéppi boo xam te dañoo jéppi mënoon na yam sax ci yeneen réew yi mais boo xool li tax mu jéppi ñu mooy nit ñi defkatu ñaawteef yi ak ñi nga xam ne gaa yu baax yi dañ ñëpp dañoo wax ba sonn waaw ak ñi nga ñi ak suñu borom indee tawat di nattu bi da leen koo tere force non ñëpp a ci maase. ñëpp a ci maase ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet di ŋàññi kilifa diine. déggatoo ci kenn ñooñu déggatoo ci kenn ndax jamono gi ak tamit maa ngi lancé message mooy ñi nga xam ni dañuy toog naan lii boo ko jëlee di nga mucc ci coronavirus wala lii nit ki yow loolu yow foo ko jëlee yow li nga xam ni yow da nga ko mën a faj rek xamal la laa lay digal nga ñaan audience ñëw jël sa caméra nga ni kat ñi am feebar coronavirus saa bëgg a gis ma faj leen
looloo gën a dee pas toog ci internet bi di jël say vidéo di def naan lii mën naa faj xam nga lan la da ngay jël sa numéro téléphone ni jox leen ma boole ma woo ci numéro bi wala nangam man la diw sëriñ nangam dëkk nangam ak nangam dama am yërmande ngir faj jaamu yàlla yi nga xam ni feebar da leen a dal ñu yóbbu ma ba foofu ma faj leen fekkam yow mën nga rek. nga jàpp ne suñu kilifa yi ñaan yu ñuy jox bu ko ñëpp commencé woon def. non balaa bi du fi jóg duñ ko def ndax am ñoo xam ne tax duñ ko def ndax boo xool dañ naan sëriñ bi nangam ak nangam boo xool sëriñ Mountakha Bassir mi nga xam ne suñu royukaay la li mu joxe muy millions yooyu mu jox ngir dimbali état bi ñun ñëpp muy murit ak tijaan ñun ñëpp a waroon a maasee xam ni kat kii kilifa diine la li mu joxe nii daa bëgg ñun ñi ñu am royukaay ci moom ngir def ko. ndax booy xool ba mu ko defee ba léegi gisoo keneen nii naan di ko ndamoo naan murit ji nangam ak nangam yaa ngi nax sa bopp ndax boo loolu du concurrence. ndax maa ngi ci jaajëfalaat bu baax waa Touba ca kanam ñoom ndeysaan ñu ngi def liggéey bu am solo di jàppale état bi maanaam ñoom fa sëñ Mountakha teg seen tànk ñoom fa lañ teg seen tànk. dëgg la ñoom roykaay nañ am ba tey man génnaguma foofu mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi mooy taalibe yi laay wax sax taalibe yi. ñi nga xam ni ñoom ay taalibe nañ ñoom loolu war ñu see dugg naan sëñ Mountakha nangam joxe na nangam ak nangam yooyu nañ ko bàyyi. xam nga lan lañ war a def sëñ Mountakha kat suñu kilifa la te suñu sëriñ la te suñu yaakaar la te mooy suñ Tuubaa moom kat joxe na nangam ñun murid ñi lan lañ war a def ñun tiijaan ñi ñun xaadir yi ñun nangam lii de roykaay la ndax kilifa diine kat yëkkati na nangam jox ko. kon nañ ko roy ci loolu pas di roy naan di ndamoo fii sëñ Mountakha jox na nangam. loolu du question de ndamoo. loolu li nga xam ne soññe la dañ ñoo soññ ndax moom dañuy soññ ba mu génne na ay xasida ndax sëñ Tuubaa xasidaam yi ndax boo xool wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin bu mu koy bind boobu am na décor la woon waaw dugg na ci dëkk bi kat te ñun bëgg nañ kii mu jox leen xasida googu muy wa kaana haqqan génne ko mu tooy xepp kon ñun xasida sëñ Bàmba yi nañ ci sax ak maanaam kilifa diine yépp seen kii yi waaye sëñ Tuubaa moom àdduna moom da ko xamoon ba pare lu mu meloon ndax booy xool lii nii di feebar coronavirus bu ñu xoolee ci biir xasida yi rek am na benn xasida koo xam ne bu ñu ko génnee rek wër na maam Seera Faal billaahi dina faj feebar bi. ndeysaan ndax léppam dafa nëbbu daal. muy wax ju am solo xam naa temps bi dañoo xaw a xoj te waxtaan bi du fi mën a yeggee xam naa beneen jotaay lay doon sëñ bi lan ngay tàggatoo. xanaa li may tàggatoo rek mooy damay lancer ay message yoo xam ne dama koy jëmale ci askan wi mais ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci daara yi ndax tamit école yi. buñ leen waxee yéen tamit ngeen toog seen kër yi wax ñu leen ngeen di toog di wër di fubaleeg yooyu dañ leen a wax ngeen toog ngir muccal seen bopp ci doomu jàngoro googu muy coronavirus. tamit maa ngi leen lancer message am na leçon yi nga xam ni war ngeen koo jëlaat ndax buñ la toogloo sa kër rek du question da ngaa war a toog gisatoo sa maître waroo jàng ngaa war a génne say leçon di nafaraat ndax nafar dafa baax ci doomu aadama ndax day tax nga xam. di xëy saa soo waree dem fenn ndax li ngay génne di taxawaale amul benn njariñ toogal nga jàng say leçon ndax nit ku nekk dangaa bëgg a réussir ndax nii actuellement am na ñoo xam ne bañkatu jàng yi ñoom defatuñ dara dañoo toog seen kër yi waaye maa ngi leen lancer message nit ki moom boo jàngul doo dem fenn boole ci ñi nga xam ne ñooy waayi daara yi ñi nga xam ne ñoom ay taalibe ne ñoom maa ngi leen di sàkku tamit bu 20 heures jotee rek nañ toog seen kër yi nañ toog seen biir daara yi jàng seen nafar ñoom tamit nafar seen alxuraan gi ndax loolu moo baax ci ñoom ndax jamono gi alkaate yi moom xamuñu ndonga daara la xamuñu dara te doo ci mën dara sa sëriñ du ci mën dara kon na ngeen xoolaat suñu bopp baax bu 17 heures jotee rek wonte boo amul dara sa génnal ci mbedd bi nga ñaan as 200 wala as 100 francs nga jënd si li nga xam ne moom nga war a kiiwee reeree wala nàngam tamit maa ngi tamit lancé message tamit ci ñi nga xam ne ñooy askan wi ñuy raxas seeni loxo comme ni ñu ko waa kër docteur diggee bu ñu raxasee seen loxo bu ñuy sëkkat li ngeen wax tamit di jël gel di takk ay masque tamit li ngeen ko digalee daal mu gën a rafet rek nañ ko def daal kon maa ngi lay gërëm di la sant Serigne Youssou Niane ci plateau bi nga ma dalal muy jotaay ndaw ñi muy jotaay bi nga xam ne moom dafa am solo loolu ci dëkk bi daal ndax ndaw ñi moom war nañoo ñëw roy li nga xam ne mooy jotaay ndaw ñi ndax ñun daanaka xamuñu dara sax mais dañuy jéem li ñu mën rek ñu wax ko ndax ñun ay taalibe nañ ñun ñëpp ay bëggante ne maa lay ñaanal jàmm ak xéwal di ñaan li nga xam ni mooy feebar bi suñu borom wattul ñu ko
ki nga xam ni moo ko war a faj yàlla nañ ko suñu borom génneel, wala bu ko génnewul sax mu jëlee ko ci àdduna bi yëpp, ñun ñëpp ñu bokk yam ci coronavirus dégage laa ko mën a waxee. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Mbacke ci yombalal gi ma yombalal plateau bi tey, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant sama technicien bu ñaawul bi di soxna ñaaña, di sant soxna Wadi, di sant soxna Buri ak bépp kilifa bu nekk ci Xéewal TV rek ñu ngi lay sant di la gërëm. di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi loolu tànn ak di ko ñaanal bépp kilifa diine ak kilifa aada bu nekk ci réew mi ak bitim réew rek, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan feebar bi jóge fi yàlla na fi jóge barke Seexul Xadim barke Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.